asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarin ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi yaa ngi sàkku ci man ma dikk ak yow ci li ñuy tuddee fay wax wala fay coow. danaa la ci waxal aslëf danaa la ci waxalit ñaare yiñ koy faral di ko defee danaa la ci waxalit lenn ci lu koy sabab danaa la ci mayit aslëf ci ki nga xam ne da koy ñaan ay màndargaam ci gént danaa la ci mayit lu ci baax fay wax nag bu ñu koy wax wala fay coow ñi ngi koy misaale ci sawara su joll di tàkk ñu war koo fay waaye na nga xam ne coow nag moo raw sawara ci yàq ndax mooy indi fitna te fitna mooy aw ay te fitna lu mu mën a yàq wala aw ay lu mu mën a yàq kenn xamu ko yàlla rek a ko xam moo tax alquran di wax ne wattaqu fitnatan la tusibanna lazina zalamu minkum xaasa mooy aw ay du yem ci bopp boroom kon fay wax wala fay coow mën naa xewe ci diggante jëkkër ak jabar mën naa xewe ci diggante ay mbokk mën naa xewe sax ci diggante jëflante nit ñi jëflante ci biir société bi mën naa xewe sax ci diggante réew ak réew ndax gis nga ko ba tàyyi coow lu dox diggante réew ak réew lu mel ne xewoon na Sénégal te mi ngi xew feneen fay wax nag mën naa xew sa digganteeg sa kilifa gi ngay liggéeyal lu mel ne sa patron génn may jafe-jafe ba ay coow juddi ci mën naa xew sa digganteeg ki ngay jëflanteel moo xam commerce ngay def bagage bu ñu la jox mu am gàllankoor xaalis bu ñu la jox ngir nga liggéey te mënoo koo fay leb la wala abal la wala luñ la sarsel la wala alal ju ñu la jox te mënoo koo delloo fay wax sax wala fay coow mën naa xew sa digganteeg lu mel ni état lu mel ni li xew léegi ñu koy tuddee réduction des comptes maanaam ñu lay càmbar yooyu yëpp mën naa xew wala sax ma xew-xew léeg-léeg mu xew sa digganteeg sa biir mbokk lu mel ni miiras dem fes lool xëccoo kër xëccoo alal ci ki nga xam ne faatu na ak ak njabootam di ko def wala sax léeg-léeg nga gis koo xam ne day génn àddina lu mel ni magam wala rakkam bëgg a teg loxo ci alal ji noggutu ak njabootam loolu day fes lu baree bare te léeg-léeg yu mel noonu yu doy waar di ci xew ci wàllu liggéeyante wàllu yàqante ak yu mel noonu fay wax wala fay coow te mooy génn ci coow lu tar nga xam ne benn sa gàcce mën na ca juddoo gàcce gi nag benn mooy coow la mu jóg yow ñu dugal la kaso wala nga ñàkk sa alal am na ci xeeti coow nag yoo xam ne xalwatu rek ci ko xam moo ci man dara am na ci xeeti fay wax yoo xam ne fi mu ne ci boppu bay lañu koy liggéeyee am na ci xeeti fay wax yoo xam ne ci bopp nag lañu koy defee am na ci sax xeeti fay wax yu bon yoo xam ne
ñaare ñi koy def ci armeel lañu koy defee nga xam ne ki ñu koy def bu naree yëkkati coow li day faatu ndax léegi la nga gis ba tàyyi ku nekk ci coow wala benn am ñu muy coowalool moo xam ñu muy xëccool la moo xam ñu yor alalam la moo xam ku muy topp la ak yu baree bari nga jekki-jekki rek gis ko mu faatu wala sax léeg-léeg moo xam ku muy àtte la nga gis jekki-jekki nga gis ko mu faatu gu gaaw liggéey yu bon yu mel noonu moo koy def. lu mel ni coow li xew léeg-léeg muy nga xam ne danga koy seq ak état wala loo xam ne danga koy seq ak lu mel ni banque nga xam ne yooyu ay structure état la loolu li ci gën mooy xalwatu ak tur yàlla moo ci man ñaan nag day nangu waaye léeg-léeg mën naa nekk ci yoon li boroom xam-xam di wax ma ñaan bu nangoo day wuti ay mbokkam nga yaakaar ne nanguwul moo tax yow mi nga xam ne dangay ñaan te jaare la ko ci tur yàlla dinaa la ci may ay màndarga ijaaba yoo xam ne soo ko gisee ci gént rek xamal ne màndarga yi bokk na ci booy ñaanal nit ci fay wax nga gént sawara suy tàkk lu mel ne asamaan si taw mu fay sawara sa wala nga gis aw nit yu koy fay loolu bokk na ci màndargam ijaaba wala nga gént ay nit yuy nuyoo di jàmm sante loolu it bokk na ci màndargam maanaam bokk na ci màndargam ñaan gu nangu ci wàllu fay wax wala ngay gént aw nit yuy wax ba yàgg ñu noppi yooyu yëpp bokk na ci màndargam wala nga gént ay pax yu ñu suul ba maase la ko mel ne dara nekk fa woon bokk na ci màndargam léeg-léeg nag yow miy liggéey tur yàlla bëgg a fay wax raawaan ba mën naa ñëw nuyu la wala mu ñëw tàpp la rek dem ci gént yooyu yëpp na nga xam ne soo ko gisee màndargam ijaaba la. am na ci nit ñoo xam ne dañoo jubadi ñoo xam ne bu ñu jëlee sa alal wala ñu jël sa xaalis wala yu mel noonu wala sa kër li ñuy njëkk a def mooy dañuy tëj sa gémmiñ ba doo mën a wax. am na ci xeeti nit ñoo xam ne fi nga nekk am fi jàmm am fi ak kawe da leen di déranger bu duñ amati jàmm fexe rek ba indil la ay coow yaa kilifa ga. am na ci ñoo xam ne ci diggante jëkkër ak jabar lañ koy def wala sax ñu def ko ci biiru mbokk. moo tax na nga fàggu sa bopp ba kenn du jël sa yëf wala jël sa alal ba noppi tëj ci gémmiñ. yow mi nga xam ne dangaa nekk ci coow nag maa ngi lay dénk yaar yi ngay bari loo koy sikkar mooy yaa salaamu ak yaa kaafi. lu ci am solo la te nga wut nag ku mën a fay wax te di ko defee nag ci xalwata wala di ko defee ci tur yàlla. kon mbokk mi yow ma doon sàkk ci man ak tënk rek ci fay wax lii moo fi jàppandi kon maa ngi lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax mbokk